هذا النور شفاء الصدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن. نحن نبتدي دفا بري خيت واي لو ليب تام بو نتوبي رك ديلو سي يالا ساك سارف سون بروم مانو كو تيغي كون سيرن دي نانا دي جيك سي لي مي واخ رك moy ne ñepp delu ci yalla suñu borom wëtal ko tuubal ko te jéglu ko ñaané tam li nga xamné moy fitna mu tegg ngir addu silahu mu julit ay ngannaayam yépp ci ñaan moy ñaan ginaaw bu lolu jallé nak xam ngeen jëf day gungé wax motax ci biir lool nak suñu borom alcorane ak adina ak alakhir lu ci def ci am lu ci santane ndax wopta fima ataka allahu daral akhirata la tansa nafikum adunya kon boy jamu yalla ngi jamu yalla ba melne dañ la wax ne eul ngey far kon niko ni ko faral di waxe way wala tansa nafikum adunya lol moy da ngay liggeyel aduna ba melne dang fi sax faaw kon adina ak alakhir lu ci def ci am lu ci sun borom santane Serigne Touba waxon na Cheikh Mahoud Mustapha ak Cheikh Mahoud Fadil ne len yar rek fi ne aduna ak alakhirah mun na len alakhirah mburum suñu borom nak lim soxla moy ak yegg aduna nak mburum aduna rek kon lim laaj moy yego kon lu ngeen def de ci yego ci do nak Cheikh Mahoud Mustapha mi fi nek Serigne Touba xamne itam julit yep ak jabotam ndax Serigne Touba lol la yeen te lol la da def xamne kep ko dekk ci rewmi tam suñu borom mo la bolé mo ngeen bokk dekk ci rewmi mo xamna ko ñepp ak njabotam motax bi xew xew bi amé nak ngir soñu nit ñi mu wax ni rek du yam ci wax kessé waye da koy fëndé ci jëf jëf jo xamne itam xam ngeen né mom limuy def ci du baax bëggul kenn diko xam waye li nak day jëf jo xamne da bëgg nit ñi roy ko ci ndax julli mboro mo ëpp doole julli kenn bi safin wa ashrina daraja na fi le sax dañ lay wax ne am na nu muy demee nga wedde ko moy gën waaye bu fekkente ne boo ko defee nit ñi royo la ci nekk boobaa day nekk lu gën nga génn ko ci génn ko ci biti biir gi dañ ca ragañ gis tam ngir xamne état bi nga xamne moy état sénégal ñoo jabboté sénégal gëpp waye moy tam mu xam responsabilité bi ñu ci am motax bi li tabé ci réew rek mu né mu yëkëti 2 millions tek ko ci sama loxo wax né na ci jokk président de la république Macky Sall mu nga xamne moy yilif réew mi tek ko ci loxom ngir jappalé ko réew mi ci xex bi ci Sénégal yépp bi moko waxe ma jokko ci mom mu rafetlu ko sante ci waxe ministère de la santé bi nga xamné ñoo yor la ñu tek ko ci sen loxo ngir mu jëm ci askan bi lool nak bu ngeen gisé sëriñ bi def ko ñu war ko léral dafa jox ndigal talibé Serigne Touba yépp nga xamné sëñ na leen digé sëñ leen téré nako ci ñepp roy kenn ku ci ne lo man ci dimbalé ko réew mi ndax xamna diis na ma ci ñepp japp képp ko xamna mbokkum julitam nga itam mu di la labir lo ci man nga def ko kon lolu sëriñ bi neena moy di jitu ci kaddu yi nga xamni ñu koy wax di rafetlu itam nak liggéey bi di soño ñi nga xamne ñom la yaa tegg lool ci sen loox moy walu docteur yi dama ko waxon ci proxan jël ci la dil soot yonent yalla Moussa degg ngeen ko dafa wéri di won rombu genn garab ga wax ak mom ndax mom da na wax ak suñu borom kon dudu yalla taxul may wax mu xamal ko ne ko goma baxale nan ma wër yoonte yalla Moussa Diallo
dem sukku fa suñ borom wétal ko ñaan wër di nga yokkuat mu déllu wat ci yalla ñaanat suñ borom tektalat ko ñax ga mu dem naan ko wër di nga gëna yokkuat mu déllu wat ci borom sukkat déllu wat ci suñ borom nako ndax dëkk bi amna docteur bu fi amé nga dem sétu ko kon lolu ñu xamné ñaan gi moy li jitu ndax lolu mbirum gëm la ci lañu déllu waye li nga xamné nak médecin yi ñu koy santané ci walu ciat lolu lañ xamné l'islam ko diké santané bu ngeen gisé l'islam waxtu juroom yépp day santané yéssalu japp lepp bëgg mu sét la barab bi ngay jullé sa faaw fa la fu sét la war do kon ciat gi nako ñepp bay xel ngir xamné wërdi gi yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxone firra minan majzumi firar al asadi neena wop ji ñi wax ngana nam ko daw ba melne ku daw ngay de kon do rasulullah moko santane lama ci waxan ci xor xanji lay fatali wat newon na abu ubaida bi nga xamé ne sidna umar mi doon seti bi nek sham faryad lugal bamuy bëgg dem yegna mbax xewna ci dëkk ba dafa gisu sahaba yi laaj lan ba xam lu ñu wax mu gisu ñom am ku genn ben hadith bu xone sayyidatu aisha mu ko andi mu wax ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxon na lu melni bu xewé ci dëkk mu fekk ci dëkk bu fa joom bu ko kenn bayiko dem fenen kum fa fekk itam la fa dal nang fa tok lolou bokay set ba neugene xam xam yeesugul lolou bo xolon tay ci aduna fim tollu ñi yeengu ci walu médecin nata ñi wax lolou dal ci tok ci tay aduna sepp ay nit ki ba ci makka yeengene omra ga fandi tej nañ ko kon nak bu demé ci rew tuwa bi itam de ngeen di ci xew kon lolou itam ñu xamne suñ borom mo doxali non aduna kon ñoom itam nañ leen ci dilu ciir bi leen ci yàlla joxe itam ñu dellu leen ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax ndax yëg nañ bu mu duggee ci réew ba tey ñëpp def nañ ko yitte ndax wér di gat nañ xam ne jombur kenn jombut nit ku baax jombut nitu àdduna ndax ca yooyu jamono abu obeyda moom ba sayidina omar waxee ñoom bañ wax ko ne ko na toog abu ubayda da ko wax na ko ndax dagay daw dogalub yàlla mu noo ko damay daw dogalub yàlla ngir dogalub yàlla moom moom yàlla def na ca ci mbas la faatu bilal ibn rabah ci mbas la faatu muas ibn jabal ci mbas la faatu ñooy ay sahaba lañ te sahaba ku ne xam na seen darija kon loolu jëmbur kenn serigne touba wax na ci jawharun nafis ne is laysa ahadun maasuman min almard yàlla amul benn mbindeef moo xam ne musal na la ci jàngoro kon loolu nat la bu yàlla teg ni mbindeef la ñu ci war na kon la jiitu mooy dellu ci yàlla ñaan waaye nag saw bu sahir si nga xam ne suñ borom doo ko santaane ndax serigne touba masta wax ne yàlla wàccewu fi ay malaayika ñuy lijjanti ni ay nit la fi andi ngir ñuy lijjanti ni bu fi ay malaayika nekkoon ci suuf kon mu yebal fi ay malaayika ñëw di leen lijjanti قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا كون اي مينديف لا في اندي نك اندي لين سي كاو سوف غي نوي لجينتي مينديف موتاخ مو سانتاني نا اتي الله واتي رسول اولي الامر منكم كي لا يلف سي والو ادنا سا دي سا كليفا لم لا ديغال لم لا دنجو وار توب سي لول لول الاسلام كو سانتاني kon loolu ñoom itam cër bañ ci am nañ leen ko jox te diglu leen ci te ñëpp gën a wattandiku rek lépp loo xam ne dana mën a tax jàngoro ji di wàlle te la ci des lépp nag ñu delloo ko ci yàlla te xam ne suñ borom ni ko tege waxtu waxee ne dana jeex rek daa tàggu ñëpp di fàttali itam nag Serigne Touba ñaan yi nga xam ne daana ko ci santaane ndax xasiidak wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh
فهاكم هذه الأبيات شفاء من كل داء وحسنا حسينا من مكائد جميع العداء. يا ربي بالمصطفى المختار من مدر شفيع قمتي في البدو الحضري عليه الصلي بتسليم بلا عدد في الآل وصحب وعصمنا من الضر إلى آخر القصيدة. قصيدة جوجو نكو نيب مورا الشيخ محمود منتخا سانتاني نكو ديم با جوخ سي نديال نانين كو مول تاساركو نيب ديكو جانا خشيد اك مدو شفاي خام نين سيرن توبا خام نين لا تخول مو ديفكو بابا اس سوخنا فاتي عيسى واخنا ني سي ساهر مو دون تخاو سيرن بي مو تخ سيرن توبا تالي خشيد اك gogui ñing koy digal ñepp ñu diko jang ngir yalla musuñu ci wërdi ba ca dolli ko waati moy wakane haq lu melni dafa ma sax ci mulitani mbass mu jëc ci dugg fa am ku gënd ñew ci serigne touba ne ko dañoo yegne amna mbass mu dugg ci bi mu xewal daga talif xasse wakane haq bi ngi ko jangé ra mbass ma tag serigne touba dal di kenn ci bir kenn ci wakana ak moy bir mu taxit mas ma tagom ñom kon nañ boole sawbu sahir ak sawbu bat ndax lu ci dafa am inna makanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sabran fattaba sawban bokku tan abdan atainahu rahmatan min indina wa adabnahu min ladna ilman kon nak ñi ngi nuyu ñepp di sante ñepp di gëreew ñepp di xamne li cheikh mahoud muntaha def nak doko donni ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam dafa wax ci alquran li yunfiq sa'atan min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq ma ataahu allah kep ko xamne tanega sa morom de ko dimbulé kon li tam nañ xamne li ci jitu moy dimbulante ak andando ñepp nek wén say nek wen bokk bend bëgg fex ba taggo mom ndax wolo fi ke dañuy wax ne soxla bu dé ñaar da fek ak wër nafa ndax fiñ toñ ni aduna ci boko do set xew xew yëpp kën talatu ko ñëpp ci leele ñëm ndax kat bo amut ndax mbass wax ne day jur bekkor ci biiru rew lool nak dogalo suñu borom la way li ci war doom adama ci gert na ko nak war na ko def cheikh mahoud muntaha nak serigne touba xam ngeen ne ci guerre 14-18 bi nga xamé dem na ba rewum france jaxlé ci ay soldats tam am ci ndigalu borom nak ci ay saw xoot ci de serigne touba joxaw de soldats bañ dem ba xaliss france di bëgg daanu itam serigne touba da fay yëkëti ci jëmëna témir juni muy xaliss bari na gëni ba xaliss france daanu cheikh mahoud mustapha xam ngeen ne ci ñam jamono telon bañu xëccu mo yëkëti xaalisam jox leen cheikh mahoud fadil deg ngeen histoire bi umput ken digënté lamine gay sonor ba ñëwé di xëccu dafa yëkëti xaalis jox leen lamine gay jël sonor delu xaalisam ne ko limay bëgg moko wuté dina leen jappalé ci señju waji cheikh abdul ahad mo tam xam ngeen ne fu jamono masara gi daana jënd ay camion tonni ciép ak dugub di ko séddale ci waxuma Touba waaye ci biir réew bam dekk ba ci këri dini kon loolu luñ fi fekk la cheikh abdou khadim mbacke itam naka jox la ko noonu la ko defee cheikh salih mbacke itam ñeneen ngi fàttatu ko sonakos ba mu fi tàkkee xaalis ba mu yëkkati woon jox ko cheikh mahoud lamine baara mbacke itam ci xilaafam defoon na lu mel noonu ba ci ki ci mujj nag di a cheikh sidi mokhtar yàggut bi nga xamee ne mbënd mi dañ na sénégal mu yëkkati jéggu bu rëy loolee tam lam si juddoon rek muy yëkkati milliard ngir soññeeku nit ñi kon nag loolu sëriñ bi foofu rek lay waxe ginnaaw boo xamee ne yëkkit na tam liggéey ñëpp lépp lu ci waaye mooy def ndax diis na ci loosu kenn donte ñoom sàkkuñ ko ci moom nag kilifa du toog di xaar bañ di ko waaye xam na ne ci sénégal gépp ak jabotam lañ mooy ñi ci doon talibé Serigne Touba ak ñi ci doon day talibé Serigne Touba ñëpp jabotam lañ ñëpp la jabotam
bo samé ñepp né jamm kèn bañu nek ci fitna na alcorane ka wax né wattakhu fitnatan la tusibanna al-ladina zalamu minkum khassatan wa halu an la sadiq wattane ko len fitna ndax du li wala fi wax ay du yam ci bopam ku japp né dañ ci mucc itam yalla man na def ci dogal max ci waye nak nañ xamna du lu ñu taw ndax alam tara ilalina kharju min dirihim وهم عروف حذر الموت فخال لهم الله موت كن دي كين مونو كو داو كين مونو كو داو اينما تكونو يدكو موت ولو كنتم في بروج المشيدا بو فكون داغا تابخون اي خونتي يخوت سي بروج فكرا لي سي بير باري كون لو ليب اي ساول واي لي سي ساو بو ساخ نا غينا بو نديلو سي الله وكيلو سي موميتام لي ني واخ تواكل تام بو نكو ديف موي يام يام رك سي لولو واي لي ساو بو ساخ سام يالله بو سانتاني té bëgg adina doxé non Serigne Touba lér non ci lu bari ci tax suñu Touba bi mu denk leen adu kon loolé tam nañ ko xamé non kon ñi ngi ni ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci Yalla nit ñi gëna bayyi xel gëna wattandiku ngir xamné jangoro ji jombur kenn kenn ko xamné man nga garantie sa wofna dang ci mucc tam Yalla képp ci man musa dit kon nañ déllu ci Yalla tuubal ko sakka sara djeggu te dimbu len di suñu bir lool moy ndenkane serigne bi ngi ñuy ñep di sant ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi